لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Cheikh Mouhamed Amina Cheikh Alhaji Ibrahima nekk directeur bu Institut Islam Alhaji Abdoulaye Niass waaye tamit jiite Jamaatu Ansar Din nekk membre ci Conseil bu Sénégal sëriñ bi ñu ngi lay jaale sa mbokk Cheikh Mamadou Wahab Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass ñu bëggoon rek ñu indi ay quelques seede ci jëmm ci tedd bi. alhamdulillah walhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ñu ngi sant yàlla ñi nga xam ne lu mu dogal rek sañuñ du may sant ko ci am na ñuy wax ne ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moom rek la ñuy sant ci lu neexu waaye bu la bàyyi yaree xaj na da nga wax sax ne da ngay sant yàlla ci mbooleem xaal yi rek parce que boo saxalee ne am na lu naq ji sax loolu ci boppam sax dëgg la waaye nag niveau la tolluwaay la ndax yàlla daf ñoo waxoon nañu laa yusalu amma yafaal wa hum yusaluun man sama melo ak sama gëdd mooy kenn du ma laaj dara li may def maa ko sañ te kenn la waruma laaj lu tax ma def ko yéen nag lépp lu ngeen def lu mu tuuti tuuti sañ naa leen koo laaj bokk na ci kenn du laajte lu tax xale bi juddu ci atam sàngam judduwut ci atam sàngam wala sax lu tax mu juddu ba mu juddoo ñun ñëpp dañoo tàccu rek sant yàlla te nga gërëm ko de nga dundal suñu yaakaar ci ndab lu bees loolu nga xam ne yàlla indi na ko te bés ba ko yàlla di bind bés ba yàlla décidé pour bind ko ci biiru ndeyam wala lu jiitu loolu sax ci la yàlla bindoon ne bés sàngam lay sosu ci biiru ndeyam bés sàngam lay ñëw ci àddina bi bés sàngam lay génn àddina ñun ñëpp xamoon nañ ko kon comme nit ki ba mu juddoo kenn laajtewul lu tax mu juddu ak lu tax mu juddu ci heure bi kon lu tax judduwul lu jiitu loolu lu tax judduwul après loolu dañoo jàpp ne loolu suñu yoon nekku ci li ñu war a def rek mooy bëgg ci juddu bi mu juddu kon buñ xamee yàlla te dellu ci yàlla tamit bés bi mu ko jël kenn du ko laaj lu tax nga jël ko ci waxtu bi teel na wala waroon naa fee gën a yàgg wala nangam dafa mel ni nag moom ku xamoon loolu la parce que xam nga wàllu yàlla dañoo bëri ay façon waaye moom façon am mooy wàllu yàlla yi nga xam ne malaamati yàlla dañoo nëbbatu nekk ci biir nit ñi kenn xamu leen naka jekk moom liñ ko xamee mooy gàtt làmmiñ nit ñu bëree bëri ci dëkk bi xamuñ ne xam géeju xam-xam la wala muy nekk sax géeju njub ak barke ak leer ak maarifa géeju xam-xam la dafa jàng fii ci dëkk bi dem keer jàng am licence am te li koy firndeel mooy ñun biñ nekkee xale yu ndaw ci jamono gannaaw bàyyi at yooyu ci topp fukki at ak juróom yooyu ci topp nga xam ne ñun boobu dañoo nekk xale fekk na yàlla def ne xamuñ ci bàyyi lu bëri dañ ko daan séen nii rek boobu ñu ngi ci daara ji biñ teree alquran Seydina Axi bu bokk na ci ñi nga xam ne ñun dañ daan dem ci ñoom di xeeñtu ci ñoom bàyyi man maa ngi fàttaliku bi mu nekkee keer di jàng ñibbisee gut nekk kër sëriñ daam bu vacances jotaan bu ñëwaan ñun bés bu set buñ jullee tisbaar ba pare këram la ñuy dem añee fa naan fa attaaya dégg nga ba takkusaan jot muy génn di julli takkusaan ñu ànd ak moom génn te li taxoon ñu di fa dem du dara lu may boo xoolee jëmmam ji mu fàttali la bàyyi boo xoolee jikkoom ji mu fàttali la bàyyi waaye nag jikko yi gën a raar ci jamono muy maandu ak am sutura ak am dal loolu mooy moom lañ doon gën a jàngee ci moom parce que nit koo xam ne soo demee ci moom ci attaayam ji du la wax lu bëri doo dégg sax kàddoom lu bëri te bés boo fa jógee gën a yaru kon kooku loolu moo doonoon melokaaneem mu nekk nit ku baax nag ak nag li muy noppi yëpp ku ubbeeku la ku am xol bu naat la parce que man yàgg naa jaaxle
am ay jafe-jafe am ay problème dem ci moom mooy boo wax ak moom ba mu la yegsil ba nga dugg néegam su waxee ak yow ñaari baat lay wax ak yow boo génnee rek lépp lu nekkoon ci yow ci ay naqar ak ay jaaxle dafay dem. yàgg naa am ay bés yoo xam dem naa ba affaire bi lëndëm ci man ma bugg a décourager bugg a démissionner mais damay ñëw rek mu wax ma ñaari baat xaw ma sax ndax lim may wax la wala la daloon xale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ba mu ñëwee ne ko man kat nangu naa l'islam convaincre nga ma waaye dama bëggoon nga may ma benn faveur mu ne ko lan la mooy ne nga may ma may njaalo parce que man daal bu fekkee ne may nga ma may njaalo mën naa dugg ci l'islam waaye boo ma ko may du ma kii te ci mbooloo la nit ñi bugg a mer naan kii dafa xamadi kii nangam yonent bi da leen déedéet sallallahu alayhi wasallam bay leen ko xajal leen ko mu agsi bu naan ko nu jege ma mu ne ma jege ko bu suma loxo yi maa ngi ko teg ci kaw luppam yi mu ne ma gone gi mu ne ma est-ce que li ngay bugg a def noonu ak keneen bugg nga ko def ak sa yaay mu ne ko subhanallah bugg nga ko def ak sa tante mu ne subhanallah sa doom mu ne subhanallah sa nangam mu ne subhanallah mu ne ko waa yow tamit doom doo jàpp ne képp koo ko defar rek yaay keneen la wala bàjjadi keneen wala tantaay keneen wala doomi keneen mu ne ko wax nga dëgg dangu naa waaye nag mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gën a la jege mu jël loxoom bi teg ko ci sama dënn bi mu ne ma dégg muy jàng xaw ma li muy jàng mu ne waaye ma jékki-jékki yëpp sedd ci sama xol bi mel ni glace lañ ci teg mu ne waat naa ci yàlla de bi si keroog boobu ci laa gëj a xalaat lu bon wala ma bëgg ko dama yaakaar na ne sëñ aax sirru boobu la yàlla defoon ci moom parce que li muy wax sax doo ko xam waaye nag bu waxee ba pare rek su génnee rek sa xol bi féex nga am jàmm te dëgg-dëgg loolu la woon maanaam daal ndab lu yàlla indi woon la ndabu ngëneel ndabu baatin ndabu leer ndabu nit ku wéttal la te du la sonal da nga yëg ne mu ngi lay wéttale ba pare te du la encombré du la sonal dëgg-dëgg kooku mooy sëñ Atou yàlla ko indi woon waaye ni ma ko waxee woon ku juddu kenn du laajte lu tax mu juddu ak lu tax mu juddu ci heure bii kon ku dem yi tamit kenn war ta laajte lu tax mu dem ci heure bii waaye nag su fekkee ne nit ñi jaaxle nañ ba naan teel naa dem su fekkee ne tiit nañ su fekkee ne wéetal na leen loolu li muy feddali mooy sant yàlla gu ñuy sant yàlla ci xéewal bu rëy boobu noonu ne maanaam loolu foofu la féetee woon nit ñi waaye nag bàyyi am na lu mu waxoon mu ne nañ fàttaliku ne yàlla daf ne maa nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalam anna allaha ala kulli shay'in qadir yàlla mu ne lu ma leen indil lu mu foor lu mu rëy lu mu baax lu mu yéeme bu ma ko dindee danaa indi lu ko gën wala ma indi lu mel ni moom bàyyi mu ne indi lu gën sax mooy cosaan parce que daf ne ma indi lu gën wala mu ne kon indi lu gën mooy cosaan am na soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne ba jëkkëram génne àddina te bokkoon ci saaba yu mag yi ñu ne ko waxal li yàlla wax ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku ko wax ci sa musiba mooy nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñaan yàlla allahumma abdilni xayran minhu ajirni fi musibati wa abdilni xayran minhu yàlla nag ma yoll ci sama musiba mi te indil ma lu ko gën mu ne xanaa ma wax ko rek parce que dañ ma ko sant waaye ku gën sama jëkkër ji mënta am gannaaw gi bi mu tënjee ba pare yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk ko ñu laaj ko ne ko waaw léegi nag loo wax mu ne dëgg kon daal yàlla lu mu wax rek lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek noonu kon sëñ ku baax la ku ba doomi bàyyi xaqan la walli yu xaqan la boroom xam-xam la ci zaahir balaa muy nekk boroom xam-xam ci baatin waaye nag jur na ay doom yu baax yu barke bàyyi na fi njaboot goo xam ne moo leen yar ci jeunesse bi waxuma mag ñi waaye ndaw yim yar rek lim bi yàlla rek xam nu mu toll te képp koo xam ne sëñ Atou bu moo la yar lépp luy ñuy jàmbat ci dëkk bi ci ay ndaw yoo xam dañ ci boole yu ci bokkul wala ñuy def leneen luy loo xam dana tiital ku bokk ci pays bi waat naa ci yàlla ne képp ku sëñ Atou bu yar mën naa waat ci yàlla day bokkoo ci loolu nag seede la boo xam ne mu laaxasa la boo xam ne man maa ko gis daayiraam yi bëri nañ taalibe yi bëri nañ muqaddamam yi bëri nañ ci ñu ndaw ci ñi mën a tuddee ndaw laa wax amul ci kenn koo xam ne pays bi dana jàmbat ay jikko loolu nag mooy wane rek ne sirru bi nekk ci moom ak mbóot mi nekk ci moom moo feeñ ci ñoom kon nag yàlla na yàlla teg loxo ci njaboot gi teg njabooti boppam gi njabootu deret gi waaye njaboot gi nga xam ne mooy yar na li waaye yàlla na yàlla damm boobu ci pays bi yàlla jàng ko indi ñi lu gën wa ma zalika ala bi aziz allahumma salli ala sayyidina Muhammad. macha allah jërëjëf
ngi doon mën a comme Cheikh Mohamed Cheikh Islam Alhaji Baye Niass directeur bu Institut Islam Alhaji Abdoulaye Niass seede yi kawe yu mag yi nga xam ne am nañu ko ci kilifa bu tedd boobu nga xam ne mu ngi tàggoo ñu yaa ngi jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.